nëbal fënaxal yàq jubbanti ko du yomb. mais courage. dong moo koy jubbanti mais war nañu xam benn affaire. boo commencé ci tus dem ba yëg si fi nga yëg si tey. war nañoo xam ne bu ñu leen ne daañu jubbanti li fi nekkoon daañu ko jubbanti. parce que jubbanti li fi nekkoon tey la gën a yomb ci Ousmane Sonko démb ba mu ne dinaa ko jubbanti. parce que booba ci opposition bi la nekkoon. Macky Sall soppi ko ab chômeur. amul wéeruwaay amul fu mu jëm amul revenu amul xaalis Ousmane Sonko demoon na ba assemblée nationale bu jógee taxaw en tant que député député APR benn job la ñu am mooy yuux ko déstabiliser ko. Ousmane Sonko dem na ba ay député taxaw buntu assemblée nationale di ko xaar pour bu ñëwee ñu xeex ak moom. tellement ridicule tellement ñàkk fayda tellement doyati. c'est-à-dire yooyu foog ñu changer ko jub daañu ko def ci ñoom. jubal daañu ko sàkk ci ñoom jubbanti force la. jubbanti bi force la parce que bu ñu waxee baatu jubbanti. mooy la ñu la dénk yow moomoo ko ñépp ko bokk boo ci doxalee doxalinu méngoo la yoon daañu la jubbanti bàyyi. bien sûr. moo tax tey même ñun médias yi dañu am rôle bu am solo bu ñu war a jouer ci liy tabaxaat suñu population ci liy tabaxaat suñu ay moral ci liy tabaxaat ay valeur ci liy tabaxaat ay valeur tey je parle ak sama ay nattangoo yi taskatu xibaar ñu bëri ci ñoom ay chroniqueur lañu comme man maanaam di jàngat situation politique nationale mais lépp luy aspect développement ci wàllu agriculture ci wàllu élevage ci wàllu yi nga xam ni moo mën a tabax am réew daanaka ñu néew ñoo ciy wax ñu néew ñoo ci am xam-xam ñu néew ñoo ci def ay gëstu wala dañ ciy wax de façon boo xamante ni façon globale comme Mansour Diop mi wax ci wàllu mécanique façon globale nga xam ne tu as posé des questions à des spécialistes ñu jox la ci ay réponses rek yu kele nga taxaw basta alors que li tabax développement mooy tey ñoom ñu nekk ci ñoom taskatu xibaar yi certes génn lu bëri tey war nañu wax ci wàllu location surtout bi Macky Sall échec ci ndax jéem na ko wàññi ba tàyyi te sottiwul ñu ni li ko sabab mooy fukki nit yu dëkk Dakar yu nekk ñett yi dong ñoo am kër juróom-ñaar yi amuñu kër léegi juróom-ñaar yooyu amuñu kër est-ce que dañoo amul kër parce que dëkkuñu fi wala ndax dañoo amul kër parce que fi la ñu dëkk dañu amul doole am kër ñu génn aspect ndóol bi benn génn aspect exode rural bi pour mën a xam ñooñu nu ñu leen di orienté waat ci ñu gëm retourner au bercail pour mën a tabax ay château ay immeubles yoo xam ne day tax dootuñu xemmem ñëw Dakar pour mën a am ay bërëbu liggéeyukaay yi tax dootuñu xemmem ñëw Dakar malheureusement tey joxuñu rapport boobu benn gëdd bu ñuy jox ci wàllu orientation loo xam ne mun nañ ci jàppale gouvernement bi pour mu am ay grandes lignes yu ñu teg pour développement ci Sénégal malheureusement ay temps de grâce la ñuy xëy diñ ko wax ak ay 100 jours mel ni ñoom dañu ni tot di xaar président Diomaye échec malheureusement du demee noonu 24 heures sur 24 ci la ñuy wax voilà beneen aspect mooy est-ce que le premier ministre aussi dina nangu humiliation bi ñu ko bëgg a def peut-être ci ñenn ñi nga xam ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar et d'autres yu dégg wala di gis Abdou Mbow question li nga xamante ne moom mooy équipe ci wàllum immigration wala immigration clandestine bi mu bëgg Ousmane Sonko daal di ci wax est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk majorité à l'Assemblée nationale ñoo gën a placé pour di wax qui que ce soit ci wàllum li nga xam mooy coalition Benno Bokk Yaakaar Khalifa député yooyu ñoom Abdou Mbow dañoo yeb Sénégalais yi yëpp sénégalais yi mooy ñoom ñu taxaw di wax ci immigration clandestine li dee ci seen nguur ci immigration clandestine deewul ci benn nguur ci nguur Macky Sall nga gis ay ndaw yi ñuy dàq dugal leen kaso génnewaat leen defal leen résident contrôle judiciaire woowaat leen ñuy daw traversé géej gi dee egguñu buñ ma weddee indil kaawu Papito Kara kooku doomu misaal la ci nguuru Macky Sall ana Kona qu'est-ce qu'il a fait
xëyoon nekk ci njabootam di liggéey nekk ci télé Ahmed Aïdara bi 2A di liggéey def ay chroniques yu am solo di joxe avis ci Sénégal lan la wax dani Ousmane Sonko Sénégal bu kenn ñàkkatee yow la parce que bi nga nee beñe dugub lay xëddee képp ku doon jaay beñe dugub sa chiffre d'affaires dafa yokk boo ko defalee ñiy jaay beñe dugub ba ñu taxawal ay petites et moyennes entreprises defal ko ñiy jaay leneen parce que Sénégalais yi dañu laa bëgg ba nga xam ni yow yaay président légitime xeet yu mel noonu gars yi di ko traqué pour teg ko loxo am na beneen waaye bu ñu doon seet maa ngi fàtte tur bi waaye dama nekk ci Facebook bi te mu nekk mu influent ci Facebook bi te gars yi waa dig di ko seet pendant 3 mois mënuñu ko gis mu nekk fii mënuñu koo teg bët mu ne man xoolal du ma daw du ma dem fenn mais du ma leen ndayale sama bopp ngeen may jàpp. Ousmane Diagne je pense. waaw defe naa waaw Ousmane Diagne. Ousmane Diagne. waaw yu mel noonu nga xam ni Sénégal ci nguuru Macky Sall la benn gaal déparé Bargny suuxi fii ci gàddaay il y avait 145 personnes yu dee ñu continuer ñoom di def tëgg seen lamb jël ay télévision fay leen pour ñu suul événement boobu ñuy photo néew yi di leen wane ñenn ñu yóbbu leen ci ay morgue ba ñu fees kon ñoom amuñu lu ñu wax ñoom ñoo gën a échec ci bépp politique immigration clandestine boo xam ne Sénégal mos na koo traversé même Abdoulaye Wade li mu doon échec ci nguuram ba fekk ay xale yu demoon mu négocier pour delloosiwaat leen ñu leen jox ay sandwich ak 10 000 francs ñaawoon na mais au moins xalaat na ci taxawal benn ferme bu tudd Guana pour ni ndaw ñi ku bëgg a bay demal liggéeyi foofu et il a raison parce que tey boo demee ci tool yooyu ñi koy exploité ay étranger la ñu ab espagnol la muy def agro business soo yantawul ak dëkk ñoom président Bassirou Diomaye Faye 600 hectares la mais dafay liggéey ci ay jigéen mat na 200 jigéen pratiquement waaw comme jeunes yi demuñu liggéey ci jigéen ñi dëkk ci gox boobu ñoo fay liggéey ci ce qui est dommage quand même. ñii di liggéey ci tool yi di witt di bay ñii di witti ñax ñii di jëmbat soble mais am ñoo xam ne aussi dañuy togg lekk bëccëg dem jaayi ko ñu fay liggéey di lekk am ñu fay jaay ataaya am ñu fay jaay café boobu ana góor ñi. ana góor ñi booba. ana góor ñi. góor ñi nekkuñu fa donc li Abdoulaye Wade waxoon leen dem leen liggéeyi donc ndaw ñi dañoo war a dem liggéeyi Macky Sall ñu moom jéemul sax loolu moom DER la fi indi naan day financer ndaw ñi taxawal fi agence nationale de l'aquaculture gis ñu benn piscine bu ñu fi def bu am solo ndaw ñi kenn lebu fi DER ñu lebal bu am solo foofu yàlla gis ngeen sàcc gi nga xam ne moo amaat ci DER bi Khalifa Fall responsable la ñu ko indi fukki nit yu ñu lebal xaalis Khalifa indi fukki nit ñu jox ko nit ku nekk 2 millions Khalifa jox leen ku nekk 200 000 yooyu moo am ci nguuru Macky Sall immigration clandestine ñaar mun na ko sabab politique d'emploi des jeunes boo xam dafa échec loolu mun na ko sabab mais ndaw luy rêver voyager mun na ko sabab. bien sûr parce que bul fàtte ni al muramara nomade fi la ñu ko fekk fi la ñu koy bàyyi ñun suñ jamono bi ñuy jàng amoon nañu ñoo xamante ni bii suñu ay nattangoo yoo xam ni ñoom bi ñu amee certificat dañu def muramara dañu aw Mauritanie jàng fa liggéeyal dajale fa xaalis continuer Algérie noonu la ñu def ba dugg Égypte loolu fi la ñu ko fekk ci wàllu njàng ci wàllu immigration am na ñoo xam ni voyage la ñu bëgg de nature dañu bëgg voyage de nature donc nu peuple Sénégal gën a mën a amee crédibilité ba egg ci niveau boo xam ni Khalifa Fall buy uti visa duñu ko bañ a may parce que xam nañu ni Khalifa bu demee day ñëwaat parce que bàyyi na fi liggéey boo xam ni moom bëggut a toog foofu mais bu ñu eggoon foofu ndaw ñi daañu def immigration légalement mais ba léegi suñu ambassade yi nekk fii ñooñu am na liggéey bu am solo bu ñu war a liggéey ak ñoom ñu xool ban façon traitement Khalifa Fall man su ma jëlee sama cas man donc su ma ñaanee visa ñu xañ ma ko ki ma ko xañ fu mu ko teg surtout man lan moo ma mën a tax a defi immigration ci àddunaati dara amul lu mu nekk man daje naa ak benn commerçant bu mag
maa ngi koy nuyu de passage Wade la sant. Khalifa waa ji bi mu ñibbisee Chine ak bi mu dem ambassade États-Unis matul sax 2 semaines c'est-à-dire waa ji passeport am dafa fees ak ay visa fees ba amatul place. nga xam ne toujours mu ngi voyager mu dem ambassade États-Unis ñu ne ko duñu la may visa. waxum moo tax. teguñu ko fenn te mu wóor leen ni kooku xaalisam mooy des États-Unis mais ci nguuru Macky Sall dañu demoon ba fichier ay nit ci consulat yi pour ñooñu bu ñu ñëwee bu ñu leen may ay visa. pour wax la comment ñoom seenu ñàkk fayda fan la tolloon. nguur googu fi nekkoon tey ñu nekk fii di wax immigration clandestine. immigration clandestine ñoom ñoo la gën a xam ne dafa wàññeeku bu baax a baax. mais nag phénomène la boo xam ni kenn mënu koo jële ci àdduna bi. ren boo demee Arabie Saoudite ñu ëpp ñi dee ci pèlerinage à la Mecque immigration clandestine lañ doon def. dañu dugg ci réew mi ci façon bu légalul. parce que visa ziara ak visa umra lañ fa duggee te Arabie Saoudite léegi dafa procédé ci def comme Dubaï. wala comme Turquie c'est-à-dire chaque voyageur buy dugg Arabie Saoudite da nga fay duggee ak benn visa. da nga fay duggee ak benn visa moo xam visa boo xam ne aj la. wala visa tourisme visa ziar. wala visa umra. léegi visa boobu nga fay duggee noonu bu fekkee dugg aj Màkka. dañu leen di ñaan bu aj Màkka jeexee na ñëpp génn pour ñu bañ a xatal pèlerin yi à la Mecque. mais ren li amoon Nicaragua moo amoon Arabie Saoudite. ba léegi nii am na ay Sénégalais yi Arabie Saoudite. ñëw fa. ba léegi nii ñu ngi fa. ñibbiseeguñ. parce que foog ñu dem ba génn temps bi nga xam moom lañ jagleeloon pèlerinage. pour ñoom ñu yëg ni dañu am visa visiteur. bi dagan pour génn période boobu soog a mën a jënd billet ñibbisi. te ni ko Sénégal defee. lëkk ay téeméeri réew defee Arabie Saoudite. loolu immigration clandestine la. bien sûr. parce que visa bi la fa dugal téye la fa ci temps boobu dañ la ko interdire dañ la ko aaye. te yëg ngeen conséquences yi ñun Sénégal am nañ ci victime ñun am nañu kenn ku fa faatu ku siiw koo xam ne su ma ko waxoon tey ñëpp xam ko ku siiw ku fa faatu. koo xamante ni bii faatu na ñetti fan xaw ma une semaine ñu soog a yëg ni faatu na. te kooku visa boobu la demee woon demul woon ci pèlerinage à la Mecque. yu bëri yoo xamante ni bii dañu ko garder ci wàllu immigration clandestine. boo xam day continuer di am toujours loolu kenn mënu ko fay jëlee bu taxee nag yow nga bëgg a charger benn nguur bëgg leen a taxer incompétence ku mel ni ñoom Abdou Mbow di wax ça doit comprendre ban Sénégal la ñu nekk. ñoom ñoo gën a wane incompétence ñoom amuñu benn vision ci immigration clandestine parce que ñoom dañu doon dàq seen ay ndaw. pour ñu dem dugg ci géej gi. ñoom ndaw ñi dañuy dem léegi immigration clandestine ci seen coobarey bopp ak seen planification bopp. te leneen am na ci Khalifa. mooy la daawoon naa leen wax ni dafa am mafia bu am ci immigration clandestine. ñi ci nekk di ci liggéey am na ci ñoo xam ni ay dañu jigéen lool ay kilifa yu bokk ci nguur gi. temps yooyu ci jamono nguuru Macky Sall laa ko doon wax. ni il faut que ñu remonter enquête yi pour xool ñan ñoo financer construction gaal yi yóbbu xale yi ci géej gi. c'est important. Khalifa amoon na même ay politiciens. yu bokk ci nguur gi doon financer ay voyages yu jeunes ci immigration clandestine pour wàññi limu ndaw yi war a voter contre Macky Sall ci élection yi. pour bëgg a toogaat rek. wax naa ko fii da ngeen ko fàtte. wax naa ko fii. mais est-ce que ñu doon business ci gaal yooyu jamono jooju. est-ce que dañu yor seen gànnaay déedéet. ok ñu doon business dañu amoon wéeruwaay. am ñu leen protéger woon ñu nekk ci seen ay business bi Diomaye di soog a fal yu bëri ñi ngay tudd ko woon mais mooy seen gagne-pain. Aminata bu fekkee gaal gi dafa yeb 200 personnes kenn ku nekk fay 300 000. gaal gi bi nga koy defar yaa ngi ci dépenser 15 millions peut-être. ñaata nga am ci bénéfice te 300 000 amul 500 000 la ñuy fay. 500 000 la ñuy fay 500 000 200 personnes loolu ñaata la mais xaalis boobu
presque 100 millions. nga def ci gaal gi 15 millions. bénéfice boobu ki nekk ci business boobu du ko bàyyi. mais li ci teyoon xel ci jamono yu mujj ci nguuru Macky Sall. mooy da nga gis ko doon tabax gaal ba noppi majorité ci ndaw yi yéeg ci gaal gi duñu paas. dañ leen di yóbbu gratuitement. kay ci nguuru Macky Sall am na ko tabaxoon gaal pour yóbbu ndaw ñi immigration clandestine. ñu dajeeg benn paa bu leen gis di ñëw ci dëkk bi jóge ci géej gi doon doxantu xale yi bañ paa bi dénoncé leen. ñu jàpp paa bi yéegaale ko yóbbaale ko ci gaal gi. pourtant loolu information la. jaar nañu wax nañu ko rajo yi wax nañu ko. fan la mujj. léegi ñoom ñu ngi soog a am temps di ñu sonal ci immigration clandestine. ñoom bu ndaw ñi mii ne immigration clandestine ñoom ñoo tax parce que ñoo doon ërtal ndaw ñi sonal leen. la jël leen di leen jàpp di leen dugal kaso. te business bi nga xam ni moo ci am ñiy tabax ay gaal di yóbbu ndaw ñi. kenn ëpp leen ci doole. ba ñuy defaat enquête xam nga enquête démb ci nguuru Macky Sall ak enquête tey du benn. déedéet. bu ñu defaatee enquête ba jàpp ñi mu concerné ba xam ñan lañu xam ñan ñoo moom gaal yi. yéen nekkoo leen fii may def émission live MMD. am benn gaal bu suux njëbeen gànjool. suñu correspondant Pape Khalilou Ba. bokk ci ñi doon jàppoo néew yi di leen génnee di dimbali di may loxo. ñu naan bu kenn filmé Pape Khalilou ci moom constatel na boppam 100 et quelques néew yoo xam ni dañu dem ba morgue hôpitalu Saint-Louis dafa fees. mais yeneen médias yi féete woon ak nguuru Macky Sall ñaata la ñu wax bi ñu demee ci dëkk ba def reportage 8 personnes. 8 personnes. xaw ma 13 la ñu wax ñoo ci dee. en tout cas ñoom li ñu waxoon àggul woon sax 15. alors le même jour y avait plus de 100 néew yoo xam ne génn nañu leen. am na ci benn néew boo xamante ni dañ koo seet ay fan gisuñu ko. mu ngi dëkk ñoom Pape Khalilou Mbaxana benn dëkk bu tudd Mbaxana ci ginnaaw Saint-Louis. am na ñoo xam ne tey dootuñu feeñ ilaa yawmi diini parce que dee nañ ci géej gi te bi ñu dem tàggoowuñu disparaître nañ kenn dootu leen gis ilaa yawmi diini mais yooyu ci nguuru Macky Sall la am. tey ñoom ci seen c'est-à-dire ñoom dañu foog ni. nit ñi dañu gaaw a fàtte te xamuñu ñu fàttewuñu sax pourcentage bi Macky Sall gagné woon Abdoulaye Wade présidentielle 2012. bay fàtte yoon seen i ay fait ak seen i ay def-def ma ne nit ñi dañu am priorité. nawet bi day taw inondation yi dañ koy xaar war cee taxaw jàppale ci nit ñi. sibiru bi mu ngi waat Sénégal. di rey ay nit. Xalifa démb suñu dëkk maag yow fa ñu dëkk am na benn jigéen bu fa faatu ndax sibiru. xaw ma yëg nga ko wala déet. am na ko fa faatu ndax sibiru. kon sibiru mu ngi Sénégal ñu war a taxawaat ci xeex loolu dañu am ay priorité yu gën a nekk farata. yu ñu war a gën a bàyyi xel. ñoom ñu ñuy wax ay déclaration ak ay discours ay détails. gis nga ministre yi bu ñu bëggee def fulla ak fayda nañu jàppale Ousmane Sonko ci li mu naal ba ñu topp mbese yi wala di xool ay compétence waa APR. compétence bu ñu am ñeneen ñu ko am ñu ngi fi toog te ñu liggéey pour taxaw ci dimbali population bi bañ a toog. comme ni ko Mabouba Diagne di defee. mu am ci ndam ak mu ñàkk ci am ndam toogul mu ngi dem di xool baykat yi di dem di xool kaw gi di xool baykat bu ndaw bi di xool baykat bu mag bi te loolu moo ci am solo. te ñiy def politique ñu jéem a jël stylu ki ma waxoon sànq waa ji créé tool bi. te mu nekkoon États-Unis Coññaan ñu jéem a jël modèle Coññaan ut ay tool ndaw liggéey ci ut ay ferme def élevage pour ñu jàppale gouvernement bu Sénégal Xalifa bu dund yombee Sénégal yàpp nekkatul luxe Sénégal léegi pauvreté jeex Sénégal xam naa ne ren dañu ko boolewu ci seen sondage yi mais waa ANSD ci seen ay sondage daan nañ ci boole waale nit ñi ak seeni consommation bu lan la ñu gën a consommer ak ñaata ci population bi ñooy am ndékki añ reer du ñëpp. te tey yëf yi mu ngi changé. bien sûr léegi ñu bëgg saboter ñun suñu choix bi ñu defoon au mois de mars. duñ ko def Xalifa. taxawaay rek lay laaj.
déedéet. tey El Hadj Mansour est-ce que du régime bi nga xam ne ñoo fi nekkoon sax ñoom Abdou Mbow et autres est-ce que du seen ay failles la ñuy étiqueter ñi nga xam ne ñooy régime bi fi nekk pour nekk ay opposition radicale. tey régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoom Abdou Mbow à chaque fois ñu ngi acharné wu seen kaw est-ce que du ñoom seen ay failles la ñuy jël étiqueter ko régime bi nga xam ne mi ngi doog a toog pour nekk ay opposition radicale. dañuy radical. mani dañuy radical luñu bu ñu radicaloon duñu leen fi follee kon duñu leen fi jëlee. ok parce que amoon nañu doole yépp. c'est-à-dire manque de respect la seen diggante ak peuple bu Sénégal. loolu laa mus di constaté ci nguuru Macky Sall. dama mus di wax ni benn problème dong la waa Sénégal am ak nguuru Macky Sall. mooy manque de respect. bi ñu am ci population bu Sénégal. da nga doon toog ak kenn ci benn débat nga yëg carrément sous-estime bi mu am ci ñi mu bokkal plateau bi. nga yëg carrément man dama ci mus a defanteeg Abdou Mbow plateau matinalu Sen TV ba plateau ba tas. dama ci defanteeg moom laa wax ba plateau ba tas parce que man nekk député du tax nga ñëw fekk ma fi muy liggéey nga may sous-estimé di jaddi sama kanam. mënu ko yow yaay noppi man ma wax. ak bépp conséquence bu mën di am. dama nekk pour ab député bu xamul boppam bëgg maa ñàkk xam man ñàkk xam loo man sama bopp man. loolu du ma ko nangu. radical lu ñu dañu amoon benn arrogance bu nekkoon ci ñoom. ñu am sous-estime ci tout le monde. xeeb nit ñi di leen xebat. ak benn comportement arrogance bu jéggi dayoo. mais xam nañu ni amuñu benn puissance. amuñu benn force mënuñu imposer benn radical pour saboter choix wu peuple bu Sénégal mais temps bu ñu mayoon Macky Sall c'est-à-dire sénégalais yi ñun xumb ban complexe la ñu ëmbal Ousmane Sonko ci seen ay mën daal comprendre mu quoi mais bu ñu ko faawee nañ ko faati toppandoo ko comme ñoom jàppoon nañu dafa radical nañu dem dundi li Sonko dund après ñu toppandoo ko jël stylam. est-ce que attan nañ ko. voilà la question nag. mooy li ma la waxoon démb joxoon naa la ci benn exemple dama la koy wax dama ni la. démb dama laa waxoon ma ni la. jigéen bi ngay wujjeel ci kër gi. te bu doomam génnee soo fit ni tuxit. boo gëmee yàlla xam ne du sa wujj sa ndey la. Sonko moo leen ëpp doole ci wàllu politique. du lu mu tabax lu yàlla tabax la loolu kenn amu ci pexe. déedéet coow kon affaire du question radicale. du question dox ci mbedd mi di wax du question dox ci mbedd mi saaga du question bëgg siiw tax nga dugg ci loo xamante ni bii jaaduwul. mais nañu logique ci seeni ay démarches nañu logique ci li ñuy wax. nañu logique ci si temps de grâce moom. nañ ko jël teg ko fële. parce que temps de grâce bi ñu mayoon Macky Sall ñoo gën a gudd fopp te